ah sama gars yi sonn rek baat bi dis na de soo ko yeewoo rek sonn mais nag alhamdulilah yàlla na ko sonn jëriñ rek waaye day nañ seere rek ma ni Diomaye ak Sonko nay fi gën a seere na seere gis ngeen coow li yëpp xataraay yi beeg wequ bi robinet yi ñu tëj la bu ndox mi xelli woon léegi rek coow dootul am waaye nag la woon wone na la woon daa wonni ku daan dëkkee laxas jaan kese laxas ak laqal ci wur neel na nga sonn nit day jub nit day ne si lu jub te jub waaye yow dóor martu rek tey mbir maa ngi nii ñi yuuxu ñëpp di dongoy seen problème ñenn ñi dóor bukki suul bukki maanaam dañ daan langaamu ak a dóor léegi dañu seere fenn nga yolomal ñu bàyyi la nga sulle bu ñu soxlaatee ñëw seere waat loolu amatu fi ñenn ñi dañoo meloon ni ñoo ngi ànd ak Diomaye Sonko te àndu ñoom bokk si coow li dem ba lañ doon yaakaar gisuñu ko ñuy xataraayu waaye loolu du am mujj ndax ñi fi nekk dañ xam li tax ñu fal leen mooy jële fi li fi newoon système bi nag dafa am ay reen ñu ngi si setagul de waaye fii ñu jàpp nag foofu la nañu gën a seere rek nee naa leen bëy wu jëm seeraas fokk mu yuxu gu mucc mais du tee ñu tël ko loolu du tee ñu tong ko mënta ñàkk nit day jub te ne si lu jub gis nga ñi daan xëy ak gont te wéeru woon fu wóor ñu ngi xëy di gont wéeru si yàlla ñi amoon seen teraanga te am ko sa amin wu lew ñu ngi ak seen teraanga waaye nag ku nga xam ne la nga nekkoon jubul setul foog nga am jafe-jafe te nag télévision yi bàyyi leen télé yi gis nga télé yi kenn seetaantu ko ba télé si poos xewee ba léegi muy téléphone yii nit ñi amatuñ temps bu ñuy yàq ay émission yi 1 heure temps ak 2 heures si télévision amatuñ temps boobu kon gisuma lu nit yi teg ragal fii ñu teg seen tànk daal li ma leen waxoon tànk teguñu ko fi taw feex ak jàmm rek ndax foofu la li ma leen di ñaan nag mooy na gën a seere am na ay poche yu des nag nañ ko setal waaye day jàmm rek de taw feex rek dal rek de xibar rek réew mi day sa kanam la jëm incha allah la te parce que li ñu war a wax lañ waxul gaa yi ngi liggéey de taw bii mujj boo demee tey jii Kër Massar gii nga xam ni ñu daan xuus si ndox mi gis ni ka fa ne liggéey la Touba Mbacké gis ngeen tey la fa gaa yi def waaw ñu ngi liggéey mucc ayib sotteegul nag mais bu àggee Touba am jàmm ndox mii tey jii di te nit ñi ñoo nga sa ferlo di liggéey bu ñu paree ndox mi dem si àll bi te bu ndox amee bay noor bay nawet am xéewal ñëw am réew mbaye ko yor te gaa yi xam nañ loolu ñu gis yii la ñu war a wax nit ñi waaye dóor maatu koy boo bàyyi ko de ndax bu demee ba kala doon joxatu la da nga arrêté yal na yàlla doole xéwal si réew mi doole fi dal doole fi jàmm waaye fii ñu ko teg foofu la de na metti rek jërëjëf yàlla jarul ak Ousmane Sonko Diomaye fii ngeen jàpp daal foofu la tant que yéen a ngi si taw feex ak jàmm rek incha allah rabbi jërëjëf